asalaamaaleykum mi si sunu sécurité dalal ak jàmm ci vidéo bu bees bi ci sunu formation Python dinañ àggale fin yemoon dinañ wax ci tuple ginnaaw bi nga xamante ne waxoon nañ ci vidéo bi jàll li jëm si string ñaari vidéo yi jàll yëpp si moom lañ doon wax bu nekk loo xamante ne lu simple la tamit lu yomb la bala loolu ñu ngi lay ñaan abonné sunu chaîne YouTube bi partage vidéo yi ngir ñeneen njëriñu si da ngay xool ne vidéo bi ñu defoon ci liste waxoon nañ ne lañ koy jëfandikoo nan la di créer benn liste lan mooy liste waxoon nañ ne moo ñuy may ñu boole comme saa ñuy créer fii variable client 1 2 3 bu ne dañuy may ñu boole ay éléments yu bari ci benn liste nii waxoon ne mën nañ cee dolli mën nañ cee wàññi mën nañoo utiliser indexing ak compte ci biir ak yeneen mën nañ ne tuple liste la mooy liste lu tuutee leen wuute pour confirmer loolu dañuy dem xool exemple ñun jël liste bi nga xamante ne créé woon nañ ko client xawma client la xawma ndax lépp ci nekk Ahmed Moussa Fallou 5 li leen doon wane booba ne lépp la mën a jël moom lañ doon wane ci vidéo booba exemple xeet bépp la mën a jël moo xam boolean la moo xam string la number yëpp moom la mën a jël ngay gis ne mandarga bii nii mooy liste nga xam ne buñ defoon liste nii moo ko mën a waxeeti bi ma defoon liste damay wax ne mooy mandarga bi ñu ngi ko gisee mooy mandarga bi ko jiitu bu dee tuple mandarga ban moo ko jiitu mais gis ne dañ koy jëflante dañuy utiliser lu bari mooy mandarga bi entre parenthèses yu simple yi nii moom la ñuy utiliser pour créer ko comme bi ñu utiliser woon changer dangay gis ne même li ma def fii nii même moom laa def fii nii waaye lan moo leen wutale su ma defee entrée ngay gis ne naa def ni pour mu gën a override bañ a am client lii naa ko tuddee liste bi client tuple ok léegi li leen wutale mooy boon seen vim li si njëkk mooy mandarga yi bokkuñu ndax bu dee liste nga gis ne lii moo koy wër bu dee tuple dangay gis ne mandarga bi moo koy wër kon wuute nañ fii wuute bi dafa leer naññ loolu moo leen wutale beneen li leen wutale mooy bii liste gis nañ ne mën nañ see def ay changement di soppi fii dit kii comme mën nañ ci def ay modification ak yeneen yu bokk ak moom bu dee tuple mën nañu ko def ex bi yoon ne ñoom mënu ko lii moo leen wutale bu dul loolu daanaka li ñu def fee moom la ñuy def fii nañ def indexing nga xool client liste su ma defoon indexing number 0 Ahmed la naka noonu defal client tuple dangay gis ne Ahmed la su ma defoon leen pour mu compter ñu client le liste dinaa ma 7 la su ma defoon tamit tuple dinaa ma 7 la waaye del xool client liste mën nañ doon def append comme ni ñu ko gisee woon ajouter ma ci lu mel ne sunu sécurité nga xam ne liste bi da ko ci ajouter buñ defoon client tuple append
suñu sécurité suñu entrée day bañ kon lii moo leen wuutalee kon nga gis ne bu dee fee man liste bi mën nañ see def ay soppi def ay modification yu demee noonu trouble moom mënuñu ko loo xas ba def day sax doo si mën a def changement yooyu noonu comme ni nga ko doon defee ci liste lii moo nekkoon vidéo bi sàkku seen ngeen abonné suñu seen YouTube bi partage vidéo yi ngir ñeneen njëriñu si asalaamaaleykum wa rahmatulah.